بالصلاة وتسليم على مقيم سنة مفاتيح البشر والأمن والجنة بالصلاة وتسليم على مقيم سنة براز من بارزني براز من يبارز منتظما بارز من براز من بارزني براز من يبارز منتظما بارز من إذا طلبت من إله جلبا وإن سلبت من إله سلبا ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar Mbacke. yow mi nga xam ni yaa fi nekkal Seexul Xadim tey ñaan suñ borom mu feeñal ci sa jëmm ji kimtaanu gudd fan mbooloo mii ànd nag ñëw fi ci turu sa rakk sa xarit sa soppe di sa jëwrin di sa soldaar Serigne Amsa moom Cheikh Abdoul Ahad moo ñu yabal ñu ànd ak sunu kilifa Serigne Bassirou Thioro mi ñu nekk sa biir fas yéenee ànd ak yow liggéeyub Serigne Touba ñu teew fii ci sa jëmm ju tedd ji fas yéenee yeesal sunu cofeel siyaar si la te di fas ci siyaar bi nga ñaanal ñu lii nga xam ne moom nga bëgg ci dëkk bi te bala fi Serigne Touba tegee ba léegi te muy sa yitte muy liggéeyub Serigne Touba bi jëm kaw loolu ñu nekk sa biir mooy li nga waxoon ne Touba daara la daara jooju nag ba nga junjee rek lañ dégg fi nga jëm ba tax na ñu fas yéene doon ay dong daara ci biir daara ji fas yéene ànd ak yow lépp bépp liggéey boo xam ni yaa ngi ko sumb kon sa jëmm ji ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu tewee la ca desit mooy mbooloo mi nag ñi ngi teew tey fas yéene laa leeral sunub liggéey te mooy nekk ci sa biir képp di la liggéeyal li Serigne Touba ñaanoon ci dëkkam bi wax ni na nga ko def muy kër goo xam ni ñëpp danañ fi mën a nekk man fee sax ci jàmm mën a jàmm yàlla te ñu koy defee it ci li nga wax ni li Serigne Touba waxoon ni salaahi bi islaahi wa afin bi laa sulmi danga man xalew nii li tabar i wasil parce que bi nga xam ne moo nekk ci yéen ak yitte ak dogu gi ak jiwlu gi loolu alhamdulilah daal na suñu xel bu baax loolu na suñu yaakaar alhamdulilah leen ci sant leen ci gërëm leen ci gën a ñaax gën a soññ rek yéen gën caa góorgóorlu sëriñ bi moom jën yitte naa borom rek la moom la soxla bëggul leneen borom rek la doon gul moom am na ko bëggul leneen ay yoon bi nga xam ne moom la ko teg loolu foofu la sëñ bi nekk loolu nag mooy suñu ndono ala kulli xaal lu nu ñàkk dañ wéetal yàlla ci lépp doyloo sëriñ bi suñu diggante ak moom tey ak ëllëg waaw te nekk nag sax dàkk ci li bëgg moom mooy jub rek nekk ci lu baax di julli di taal loolu la sëñ bëgg di julli di taal bi rek te topp ko nag ñu jublu ko xasu ci la noonu jublu sëriñ bi noonu ndax doyloo gi mu ko doyloo suñu diggante suñu borom waaw doyloo nañ ko sëkk tey suñu biir ak suñu biir suñu tey kon loolu rek moo doxee incha allah góorgóorlu bu baax rek nekk ci li sëñ Tuubaa bëgg incha allah waaw boole ko boole dara bañ a taxaw bañ a geesu loolu dong mooy yitt waaw loolu mooy suñu ndono ci nga xam ne moom la sëriñ bàyyi lu nekk war ca nekk ak lu doy ku ca nekk rek yoon bi moom lépp nga ci kaw yoon bi nekk ku ca nekk itam ku ca nekk itam doy nga soññ ci mbooloo mi waaw gis gi ñu lay gis ak doog gi nga am ak jublu gi nga am mbooloo mi di ko gis loolu doy na ab soññ doy na woote waaw ñun nan ci nekk rek ku ci fekk rek alhamdulilah ñu ànd ko yow bañ a gees bañ a taaw man nii maa ngi yéen képp yem loolu rek mooy kon nag li ma yéene ba sama bopp rek moom laa di yéene dañ xool sëriñ bi rek nekkal ko ci li bëggoon buñ ko defee loolu doy na woote doy na sàmm loolu rek may ñaan ci barkeb sëñ Bassirou yegg fan lu gudd wér incha allah amuñu dara lu ñuy wax mbaa lu ñuy taxaw mbaa lu ñuy jëf lu digul Cheikh Mouhamadou am nañ cant bu baax a baax lépp lu sëñ bi naaloon lu ci ëpp mbaa lépp sax ci dëggoon a sax
sa ay gis sa jëmm ji dégg nañ lool sant nañ lool taalibe yi ñëpp sant nañ jërëjëf Mbacke ñaan bu baax a baax nga yegg ak jàmm ak ñi nga àndal jërëjëf Mbacke sëñ Bass jërëjëf jërëjëf Mbacke waaw boo amee nga ñëwaat fi nee na dégg رضوان ربي عليكم كل أزمنة على ما يحزنك الأنور مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة